dee dayuma yow da ngaa mën faj sa yow sa jëkkër ba nëgg li di metti mu am problème lombeer mënuloo ko tus Adji Sarr mais moo ko dampati ko beneen mère bee takk ay lunette nee na kii kinésithérapeute la. Aïssatou Diop Fall man xam naa ne safle woo sa gundang bi bul naqari la lu xeeñ la lu forox la lu bon la Aïssatou Diop Fall loolu moo la jàpp ba doo waxee xam-xam ngay waxee ak réewande Aïssatou Diop Fall bu dee am nga jëkkër ba tey dàqal sa jëkkër maa la ko wax wuti góor yàlla ju la noq yu neex soo xëyu suba doo defee ni ngay defee soo xëyu suba wax ak doomu aadama yi di nga leen bàyyi xel Aïssatou Diop Fall tàqamte ko ji jëg di xëy tàqamte ko di sentir saveur bi muy dugg ñu di ko yëg di ko saveur yi amoo ko moo tax nga doxalee sa ñi ngay doxalee da nga ñëw ma may la góoru patriote bu la jàpp di la noq yu neex boo xëyee suba da nga changé sa kàddu ndax waxee woo xam-xam tus réewoon dara ngay waxee ak jigéen ju bëgg ci néegu sëyam indi ko ci plateau yi Aïssatou Diop Fall di jënti waale sa cas boobu avortement boobu ñu lay waxal di jënti ko pare boo ñëwee loo wax ñu encaissé ko Aïssatou Diop Fall gis naa nag ay nit génn di attaqué ay jabaram di attaqué Anna di attaqué Khady. Naby Vision. ma leen di wax yéen ñi nga xamante ne da ngeen génn di attaqué Anna Diamanka di attaqué Khady ndeysaan dañ leen gën ndey gën leen baay gën leen juddu gën leen jëkkër gën leen am fulla ndax soxna yi ku leen gën mën a muñ amut soxna Khady ak soxna Anna ku leen gën a mën a muñ amut ku leen gën a jàmbaare amut ndax ñu jàpp sa jëkkër di ko pamte jàpp say doom di leen toroxal yow mi sa bopp ñu lay toroxal nga tenir génn def discours boo xamante ne képp kuy nit ku ko déglu nga xamante ne ñii lu ñuy wax lu leer la ngeen génn ngeen ne Anna ngeen di xas ak Khady bu fekkoon ne ñuy xas Anna ak Khady sax dañoo nite ñu ne waaw am nañ ci droit seen jëkkër feebar seen jëkkër ñu teg ko li nga xamante ne injustice la ñu génn di wax waaye comme nu ma koy waxee rek ñu fayoon yépp yow Aïssatou Diop Fall sa jëkkër bu ABCD boobu noonu nga xamante ne tuuti mu dee yow xam nga lan mooy dundu jëkkër mu nekk ci état bu critique yow ñam nga ko ndax sa jëkkër bu muy waaj a dee ñërawloo woon nit donc yow loolu danga cee waroon a jàng yow Aïssatou Diop Fall. Naby Vision. yow lu daloon sa jëkkër laa wax mu ABC paralysé ba xamatul fu mu ne yow loolu fa nga waroon a jaar nekk nit bay di tooñ bay di dugg ci viwu jàmbur mais man je vois que ni yéen du ngeen jàng ba mokkal yàlla da leen di teg ay jaar-jaar pour boo leen ci jógee ngeen nekk nit mais damay gis ne da ngeen di gën a dofe génn yées génn bon yow Aïssatou Diop Fall bu fekkoon ne nit buy xalaat nga nit bi nga xamante ne boppam dafa am ndox tuuti fu ñuy xasee nit ku feebar wala fu nit di toogee di wax naxaram dangaa war a jël kurus ñaanal kooku noonu ratax ndax yow jaar nga ci waaye luy wane ne du ngeen ay nit ay mala sax ñoo leen tane ndax mala yi léegi dañuy dimbalante entre ñoom mais animosité bu nekk ci yéen man xawma ban façon nit ngeen xaje bi ngeen xaje mbaame bi ngeen mbaame doomaraame bi ngeen doomaraame laa mënta comprendre pour lan yow Aïssatou Diop Fall xam nga ne Anna Diamanka bu taxawee Naby Vision. Khady Kébé taxaw yow nga taxaw doo wax bokku leen jëmukaay bokku leen gis-gis bokku leen yarin bokku leen tus donc tey boo génnee nga ne yow dangay xas soxna soosu noonu cela veut dire que sa xel matut sa xel bu mutoon doo fi nekk sax di dugg ci débat yooyu yow nga xamoo ndeysaan xamoo sax fooy taxaw
fii nga ñëw doon faral temps yee Ousmane Sonko léegi comme que tëj nañu Ousmane Sonko ngeen gën naan yéen ñëpp léegi bës ngeen bëgg yéen daal xaalis ngeen di jàmm aywa yal na leen yàlla xalaat. asalaamaaleykum patriote yi Tata King Kong ngir yàlla wasabirlaa booy waxati suñ président bi doo defar en Tata King Kong Tata Fagadaga Tata ñaaw nga ay Tata ñaaw nga bu may dégg sa tur ba tey boobu est-ce que nekk moom di def CP Tata ñaaw nga bilaay Tata King Kong ñaaw nga Tata tey ngaa delloo sa Fagadaga yi si sa bopp bi Tata yow kaw naw la Tata man xam naa sa jëkkër kum cuub te xoolal yow Tata sa forme King Kong bi nga yor Tata yow amoo forme de Tata yedd naa la ko soolu Tata ay sut Diouf nee naa la booy génnati del defaru del taxaw te sa seetu nga xool sa bopp ni nga mel ba pare balaa ngaa génn di xaste balaa ngaa digle sangu day fekk nga ragg sa yaram bi ba mu set ngay digle sangu Tata ñaaw nga barki Seydina Muhammad ay sut Diouf ñaaw nga yow comme King Kong yow forme King Kong nga yor forme Fagadaga nga yor safoo jigéen safoo góor man daal xaw ma yow daal yaa ngi ci digg ba safoo jigéen safoo góor man nag duma affiché sa photo dama newoon sax duma la tontu te ba tey tontu ma la dama lay yedd rek parce que man ni nga ma gisee nii damaa rafet duma tontu benn meeru Fagadaga ah patriote yi bu leen ko tontu bu leen ko affiché di ko may buzz parce que bu leen yéen ay uur ay ni ngeen bu leen tontu Fagadaga ah Fagadaga moom kaw bee rëy moom maanaam yàlla la muy may jigéen muy bun moom yàlla mayu ko ci daara moom yàlla daf ko tabax rek xoolal jël yaram bi yëpp sëf ko nii ci bopp bi ak kii bi nii léegi nag si suuf nii dara amu fa Tata King Kong ay Naby Vision. Tata King Kong respecté ñu Tata King Kong jigéen nii lay mel Tata King Kong Aïssatou Diop Fall encore Aïssatou Diop Fall mu Aïssatou Diop Fall kañ ngay arrêté Aïssatou Diop Fall mbaa li jàmm la man tey dama seetaan vidéo Aïssatou Diop Fall mais j'étais choqué mbokk yi ba pare dama rus vidéo bi sax préparé wu ma ko ndax xol bu naqare xol bu jeex yow kañ ngay arrêté xawma journaliste nga xawma lu may bañ a tudd ngay nuroog hippopotame ak sa loos bu gàtt mel ne ku ñu dóor marto yow lii lan la ah yow de xam naa ki lay financé seen contrat bi amul limite parce que yow ba nga tàmbalee ba tey mi ngi bëgg a yàgg boobu ba tey nee nga doo bàyyi ah lii ku mës a gis lii ah nii la fi tànjaa defoon indil xëccal Ousmane Sonko indi ko fii ba ñu wili paande ko mu door a dem làqu waaye yow mii say dossier war nañ ko lijjanti xuma ana patriote yi waaye war nañoo xool yow sa dossier li ci ne ndax yow yu teg sa gémmiñ lii lu mu doon ba jàmm la ci ay jéegam génn ñu baax ñoo xamante ne sëy la ñu xam may wax mu naan dañoo war a tas yow yaa xam luy tas yow mi yaa xam sëy tas waaye ñi xamuñu ko ay jéeg yu baax lañu seen ay waajur di ay sëykat bañ demee ba tey ñu demee ba tey ña nga toog di sëy yow lii ba jàmm la kañ ngay arrêté encore yow kañ ngay arrêté yow kañ nga ñuy yàbbi ñu wadd kañ ngay yàbbi le président Ousmane Sonko mu wadd lii ba jàmm la yow de xam naa ki la financé seen contrat bi amul limite parce que yow ba nga tàmbalee ba tey yàgg na ba nga commencé ba tey nee nga doo bàyyi tiire nga gauche tiire droite yaa ngi tiire ci digg bi yaa ngi xëcc ci kanam kañ ngay arrêté laa bëgg a xam xawma journaliste nga xawma lu may bañ a tudd yow de xam nga ne Ousmane Sonko nawloowu la ay jéegam nawloowuñ la yow lii ba jàmm la Naby Vision. lii lu mu doon damay laaj